ñëw ngeen ci seen vidéo bu bees jàng anglais ci olof ak français bu nekkee ku bees nga fi bul fàtte abonné wu. comme ni ma koy waxee rek ni jàngalew ma damay partager alors tey li may partager rek mooy ay expression yoo xam ne dina la jàppale pour sa jàng anglais gën a gaaw. wàññil sa tànk. wàññil sa tànk. wàññil sa tànk. Don't waste time. bul toppatoo li ñeneen ñi di wax. bul toppatoo li ñeneen ñi di wax. bul toppatoo li ñeneen ñi di wax. Please switch the music off. fayal misik bi. fayal misik bi. fayal misik bi. Please switch off your mobile phone. ndax mën nga fay sa téléphone portable. ndax mën nga fay sa téléphone portable. ndax mën nga fay sa téléphone portable. When will you return my money? kañ nga may fay sama xaalis. kañ nga may fay sama xaalis. kañ nga may fay sama xaalis. I have an idea. dama am benn xalaat. dama am benn xalaat. dama am benn xalaat. This is a very good idea. xalaat bu baax la. xalaat bu baax la. xalaat bu baax la.
fii la ñuy yem ak yéen ci seen vidéo jàng anglais ci olof ak français di leen wax ba beneen yoon ak beneen vidéo jàng anglais ci olof ak français. Pour rappel, vidéo yi c'est chaque lundi, mercredi et vendredi.